siyaare ñëpp di siyaare sunu sang bi soxna Aïda Saliou te di ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd wér ci barkeb Serigne Béthio maa ngi tudd universel Mor Mbodj dëkk fii ci Touba Jannatul Mahwa bokk ci lee daara bu ñuy wax Rabbi Ahmadou Ngabou 2 ay di taalibe soxna Aïda Saliou sama daara nekk daara garage Daaru Matlabul Fawzeyni ci ndigalu Serigne Béthio ñu am tawfeexu nag dimbali gi mu ñu dimbali mooy mu boole ñu ak soxna Aïda Saliou muy sunu Serigne tey ji ak ëllëg gënu jëm ñu yaakaar ko àddina ak alaaxira ci barkeb Serigne Saliou. da nga am saasu jébbalu woon ci Cheikh Béthio wala ci soxna Aïda nga jébbalu wala lan nga def ba bokk ci yoon bi nga xamante ni moom mooy yoonu soxna Aïda. waaw loolu nag dama ciy santaat Serigne Béthio bu baax ndax kat damaa judd ci yoonu murit samay waajur di murit muy sama papa sama yaay ak samay mbokk yëpp judd ci yoonu murit waaye nag ndekete li ngay jàngee ndekete judd ci yoon wi mën nga cee judd te amaana taxul nga doon murit ndekete murit moom du titre murit fonction la ndekete dox la waaye nag tawfeex gën ci am mooy bi ñu jébbaloo ci Serigne Béthio ñoo ngi jébbalu Serigne Béthio c'était en 2007 waaw boobu lañ jébbalu ci Serigne Béthio 2007 dañ am tawfeexu jébbalu ci Serigne Béthio bi ñu jébbaloo ci Serigne Béthio nag ñuy dox waaw di dox ba jamono suñu jonne tey jii Serigne Béthio mii suñu Serigne mi ñu yaakaar tey ak ëllëg moo ñu boole ak soxna Aïda Saliou Thioune dëgg jëmmi Serigne Béthio waaw loolu nag moom dañ ciy santaat Serigne Béthio dañ ciy sawar a wax bu baax ndax sant gi ñu ciy sant mooy ñun bi ñu ànd ak soxna Aïda Saliou la suñu taalibe ñoŋ bi ñu ànd ak soxna Aïda Saliou la suñu bëgg ci Serigne Béthio yokk bi ñu àndee ak soxna Aïda Saliou la suñu jëf ci Serigne Béthio yokk moom Serigne bi kat bi mu fi ne si mbubu mu njëkk mi donte du fi jóg ndax mooy soxna Aïda Saliou waaye bu ñu tuddee mbubu mu njëkk mi mooy mbub mi ñu ko miinee jëmmi góor gi ñu xamoon ci moom ñi ngi doon ne si moom di dox waaye xam-xam bii ñu am tey ji amuñu ko woon jëf ji fii ñu toll si jëf daanaka toll ñu fa woon waaye fii ñu toll tey jii moom ci liggéeyal Serigne Touba amaana toll ñu fa woon donte nag ñi ngi ci doon dox waaye nag ci soxna Aïda Saliou la Serigne bi yokkee ay mbiram jëm ci ñun ndax dama naan yoonu murit ku yokkul yaa wàññi te kat yokkute gi ñu Serigne bi defal mooy bi ñu àndee ak soxna Aïda Saliou gis nañ ni Serigne Béthio daa jël dooleem yokk ko ci soxna Aïda Saliou ndax ñun kat dañuy ay taalibe bi Serigne Béthio daanaka Serigne bi fu mu musaan di woote lu ci ëpp du ma ni fépp waaye fu ci ëpp daan nañ dem di ko àndee ak Serigne bi waaye tey jii ne bi ñu boolee ak soxna Aïda Saliou dañ cee santaat bu baax a baax ndax ñun ci suñu bopp maanaam ñun ñoo njëkk a xam ni nekkati ñun li nekk dëgg la ndax kat nit ci boppam nit moom li nga nekk bu fekkee dëgg la yow ci sa bopp yow yaa koy njëkk a xam ndax kat bi ñu ànd ak soxna Aïda Saliou suñu jëf suñu bëgg Serigne Béthio suñu bëgg Serigne Touba suñu bëgg Serigne Saliou te lépp di lenn tey jii la gën a yokk waaw soxna Aïda Saliou nag moom lañ jébbal àddina ak àllaaxira ndax mooy suñu Serigne moom la ñu yaakaar tey moom la ñu Serigne Béthio booleel. lan la yokkee seen jëf ak seen taalibe ci yoon bi parce que dafa mel ni moo leen dégg day mel ni soxna Aïda dafa leen moo leen gën a yokk doole pour ngeen mën a jëf ji ngeen di jëf. waaw loolu liñ ciy sant bu baax mooy damay fàttaliku benn anecdote boo xam c'était en 2017 fii ci Jannatul Mahwa fii ci pénc mi Serigne Béthio moo ni màggalu Serigne Touba gi day daan nañ dem ba semaine màggal gi moom daanaka koppar yi dajee pour ñu dajalee 100 millions c'est tout un problème daan ni waaye soxna Aïda Saliou yow bi nga ñëwee daanaka laata 3 mois avant màggal gi dajale nga milliard teg ko ci samay yoxo loolu mu dajale nag taalibi yooyu soxna Aïda Saliou mënu buugal ci jëf ji ndax soxna Aïda Saliou kat liggéey gi muy liggéeyal Serigne Touba moom amu ci demi mesure liggéeyal Serigne Béthio bi amu ci demi mesure ndax danoo fekkee gi nga xam ni moom saa su ne ni mu daan dox di buuroo di jëm ci Serigne Béthio ni mu daan jëfee di jëm ci Serigne Béthio nga xam ne lépp lu mu am Serigne Béthio ko gënal moom da daan yore ay kopparam sax jëm ci màggal dëgmal Serigne jox koy koppar moom mu jël koppar yëpp daal di koy dugalaat ci màggalu Serigne Touba yi waaye ñun ñii Serigne Béthio boole ak moom mu ñu siy soññ waaye diñ si rëgët mayuñu dara ndax kat wax dëgg fa yàlla moom laata Serigne bi di ñu boole ak moom dañ daan doxee suñu tey ji bakkan rek ndekete murit tey ji bakkan amu ci murit li feeg tàggawoo sag sago ndekete doxagoo ndekete ne suñ tàggoo ak suñ sago li maam Serigne Fall naan feeg déggagoo dof bi moom taxawagoo ci yoon wi waaye bi ñu àndeek soxna Aïda Saliou moom bi ñu àndeek moom ci lañ xam ne ndekete ñi ngi liggéeyal Serigne Béthio dëgg ndax sunu moom soxna Aïda Saliou amul lu mu lay wax moom lu mu lay wax da lay soññ liggéeyal Serigne Touba la ma Serigne bi boole ki yéen waaw jëfal Serigne bi màggal gi na mat
gàmm gi na mat xasaay dina mokk waaw 17 avril bi na mat daanaka bu waxee benn kaddu rek ñun dañuy taxaw ci kaddu googu ñun ñëpp dañuy maasandoo daanaka kenn ku ne da ngay bëgg dëggal kaddu googu ci sa bopp ndax moom lu mu wax dëgg la waaye da ngay bëgg dëggal kaddu googu ci sa bopp ndax wax gi mu ko wax jëm ci moom te sëñ bi boole ñoo moom muy maanaam muy ku neex a àndal barke Soxna Aïda Saliou muy ku neex a àndal muy koo xam ni sawa yërmande Soxna Aïda Saliou ci taalibe sëñ Béthio yi man mosuma kaa gis Soxna Aïda Saliou yërmandeem Soxna Aïda Saliou ngay am li ñuy tuddee xew mu def ci lu mu man waaw woote téléphone moom lu ne mu yónnee la ko te loolu rek mi ngi koy def rien que ngir doon gi nga doon taalibe sëñ Béthio waaye sëñ Béthio boole gim ñu boole ak moom ndax moom mission mooy dimbale taalibe yi ci jaam yi waaw dimbale taalibe yi ci sëriñ bi moom loolu mooy mission takat mission boobu day moom wax dëgg fa Serigne Touba ñun ñi di ay taalibe Serigne Béthio waaye di taalibe Soxna Aïda Saliou gis nañ ko te gis nañ Soxna Aïda Saliou mission boobu matale na ko wax dëgg fa Serigne Béthio comme ni nga ko waxee mission matale na ko mooy dimbali taalibe yi dimbali jaamu yàlla yi léegi boo gisee doomu aadama yi nga xamante ne dañu toog seen kër wala ñu toog seen écran di critiquer di wax ay wax ñu ñaaw ci moom wala ñuy wax ñu koy xeeb wala ñuy wane ni maanaam comme ni koy waxee jigéen du jiite ak yooyu comme ni sunu benn baay bu ñu jëloon ci maanaam bi ni ci alxuraan waxuñu góor waxuñu jigéen tey critique yooyu noo koy dundee yow. waaw loolu ak cant lañ ci am. man Soxna Aïda Saliou damaa bokk ci ñi mu wax man damaa part personnel. yow damaa bokk ci ñi mu wax daf ni. damaa dem di ko siyaare ànd ak waa daara ji. waa Touba. ndax man sama daara mi ngi biir Touba. muy gaaras daaru. bokk ci Daaru Xuddoos man maay jëriñ ja maa am tawfiix googu damaa bokk ci ñu wax début yeesal gi bi yëf yi doog a xew 2019 dañoo dem di ko siyaare mu ni ma ñu siyaare ko ba noppi jug di ñibbi mu ni ma jëriñ ma ni ko cuun ma wëlbatiku mbooloo mi daal di toog mu ne ñu na ngeen xam ni képp koo xam ni gis ngeen ko muy wax ci man lu sale maanaam lu ñaaw daal ni bu ngeen doxoon ba romb nit soxna yi daa ma wax de bu ngeen doxoon ba romb nit ngeen xam ni romb ngeen mu wëlbatiku fëgg sa mbagg ba nga geesu jàkkaarloo ak moom mu tudd baatu Aïda Diallo ko rek soxna sa waxut Aïda Soxna Aïda dañu mu tudd baatu Aïda Diallo teg ci naka su noonu bu ngeen ko tontoo man ngeen tooñ loolu soxna yi daa ma ko wax man dama par personne ndax man lu ma dund la loolu ñun nag mooy sëriñ bi des ko xeexal Soxna Aïda Saliou lii xew ci jamono daanaka boo xoolee sax dafa mel ni daa bokk ci li yëkkati mbiram ndax yoonu murit kat coow a ko sos li fii ñi ngi coow mbir mi di gën a dox coow loolu ñuy coow moo tax mbirum sëriñ bi mbirum Soxna Aïda Saliou dox tax Soxna Aïda Saliou mbirum Serigne Béthio la yor donte lenn lan ndax Serigne Saliou moo ni Serigne Béthio lu ñu gën di coow ngay gën di dem say mbir daal lëkkaloo coow te li fii mbirum Serigne Touba ngi dox say mbir di dox mbir moomu nag moo nekk ci Soxna Aïda Saliou ndax Serigne Béthio moo ne ko lépp lu Serigne Saliou defoon ci man bis ni ko tey def naa ko ci yow kon faaw Soxna Aïda Saliou coow mën ko topp te man loolu dafa jaaxal lu ñuy gën a coow lu coow li di gën a bëri muy gën a mën di gën a jëf waaw loolu nag moo lay wan ne mbirum Serigne Touba la ndax Serigne Saliou Mbacké dañi su ma sooxatee bu ma sampee bu amee coow rek sama xel day daal di dal waxi Serigne Saliou ndax damay xam ne day dem waaye su ma sampee amul coow amul dara sama xel du dal loole nag li nga ci jàngee mooy mbirum yàlla daa baaxoo ak coow ndax Serigne Touba mii nga xam ne mooy sunu Serigne kulluhum yoonam wii ñu ne bi mu koy sampkat daan ngeen dégg ci taarix dañ daan wax ne jur murit ak jur mërum làmb ci joojee jamono waaye tey jii ku ne bëgg ngaa doon murit ndax critique yi ñi daan critique waaw murit yi ëpp ñu fi de ëpp ñu fi waaye nag booloo gi nu booloo tawfeex gi nu am moom daanaka yomb ci léegi nag loolu nag coow yooyu nag di xew ndekete nit li coow sax daa baax dañ naan nit sax mu am ay noon ndekete daa baax ci moom ndekete noon yooyu moom mooy tax say mbir di yokk day bokk ci liy tax say mbir di yokk Soxna Aïda Saliou nag amuti noonu ku ko xamuta fi am waaw Soxna Aïda Saliou amul noonu li mu koy waxee moom amul noonu Soxna Aïda Saliou kenn bañu moom ku ko xamul rek a fi ne waaw yàgg ngeen a jëf waaye màggal gi da cee raw dafa am yu bëri yoo xam ne moo ko seede màggal gi li ngeen indi ci ay nag ci ak ay gëléew kenn xamul nu mu toll rawatina nag man li nga xamante ne moom gën a neex mooy Touba gii ma nekk damaa gis ay nag yu bëri jóge bu nasaraan ñëw fekk si waa Touba ak yeneen dëkk yi ngaa bokk feneen seen jëfu ren ci màggal gi noo ko dundee waaw loolu ak mbégte rek waaye ak cant
loolu mooy wane li ma la waxal mooy yokkute yi ndax mbirum Serigne Touba waame la waame nag moom day wal di dem rek li muy wal di dem mooy yokkute Serigne Touba ndax kat ku ne xam na ni bu fekkoon ni sëñ Béthio daa mel ni lu fi jóge lu ne war ndax sëñ bi jóge fi dañuy war laa làqu bu fekkoon dafay jóge ay mbiram mel ni nam meloon moom ba mu fi ne moo ëpp doole tey kon day mel ni sëñ Béthio li mu nekkoon wérut waaye loolu li nga si jàngee moo di sëñ Béthio wax ji ko sëñ Saliou seen mbir daal lëkkaloo mbirum Serigne Touba noonu la demee ndax xam nga loo ci jàngee mooy mbirum Serigne Touba luñ gën a dem muy gën a jolli te Serigne Touba bu doon am kanam ak ginnaaw day mel ni ginnaawam daa ëpp doole kanamam ndax xam nga li nga si jàngee mooy Serigne Touba kat jumaam ji ci saayir jumaam ji Serigne Touba ci saayir tegu ko bët ndax ci ginnaawam la taxawee ñun ñii di ay taalibeem teguñu bët Serigne Touba kon Serigne Touba ginnaawam booy xool moo ëpp doole ndax ginnaawam la taalibe yi ëppee doole ginnaawam la yoon wi ëppee doole ndax ginnaawam la Serigne Modou Moustapha xëccee raay bi indi ko Touba kon Serigne bi day mel ni ginnaawam booy xool day mel ni moo ëpp doole donte amul kanam amul ginnaaw ndax loolu maa bëgg ñu bàyyi xel Serigne Touba moo njëkk moo mujj waaye day mel ni ginnaaw loolee nag moom moo rogalaat ba ci sëñ Béthio rogalaat sëñ Saliou ba ci sëñ Béthio moo waral Soxna Aïda Saliou mbirum Serigne Touba mi ko sëñ Saliou li sëñ Saliou wax sëñ Béthio na loo li feeg mbirum Serigne Touba ngi dox say mbir di dox loolu moo rogalaat ci Soxna Aïda Saliou ndax ku ne xam na ni bu fekkoon ni sëñ Béthio daa mel ni lu ne war jóge fi lam mënoon gisatuñ ku ko mën wala defatuñ lu ko def kon day mel ni sëñ Béthio lam nekkoon wéru waaye Soxna Aïda Saliou nag moom mission bi sëñ Béthio dani ko dooma gàccaal mukk waaw dooma gàccaal te ku ne xam na ni kat fi mu toll nii fii ñu toll ñun ñu ànd ak moom ak ñeneen sa xëy na ñu ko wax la ak ñu ko waxul ay xam nañ ni mbirum sëñ Béthio mi yokku na ci Soxna Aïda Saliou ndax yaa ngi koy tudd léegi nag yi ren lim bi kenn xamul nu mu toll giléem yi kenn xamul nu mu toll loolu nag mooy wane ni ak cant la ne la in sakartum laa azidannakum ku sant yàlla dolli la dool leen loolu nag luñ gën di dox muy gën di fës ndax bu fekkoon ne màggalu daaw dañoo def fukki nag exemple màggalu ren ñëwaat ñu yemaat ci fukki nag day mel ne santu na ndax nit dina weddi yàlla ci jëfam mooy yàlla bu ne ku sant dinaa la dolli ba mu ko waxee la ko signé màggal gi Sëñ Tuubaa def ni ak cant la bis boo xam ne bu dee seetee nañ ma santal yàlla li ko dalee ginaar ba gëléem te ku sant yàlla dolli la léegi nag bu fekkee ne Sëriñ Tuubaa daaw da nga koo jëfal nag ren mu ñëw nga mel ni mënoo nag day mel ni yow waxi Sëñ Tuubaa ji am na de waaye day mel ni weddi nga ko ci sa jëf ndax jox na la njëgu nag wala jox na la lu ëpp njëgu nag dadi yaa amul xam-xamu def ko ndax dafa am loo xam ne xam-xam la laaj moo waral Sëñ Béthio naan samay taal bi ku mënta joxe nag amul loolee nag mu ñu rafaatalee loolu nag munu dimbalee xam-xam boobu dañoo am tawfeex mu dimbalee ñu ko te boobu xam-xam boobu ñu ngi koy dundee ci Soxna Aïda Saliou ndax kat laata waaw moom damay wax damaa fekke man mise de ma part personnelle matal jëf ci màggalu Serigne Touba gi bi fi sëñ bi nekk c'est tout un problème ci man wala bu fekkee daan naa ko defit daan naa dem ba veille màggal wala ba jour ji may soog a jéem a matal sama jëf waaye tey ji dañ naan birib tip jëf ji mat nga sasu dóor ko léegi tadu tee bu màggal ga ñëwee nga mel ni la nga sasu woon moom fi mu toll ni sasu woo woon dara loole nag Soxna Aïda Saliou daf ñu sooy yóbbu xam-xam boobu dañu sooy yóbbu ndax daf ñoo woon ni mbirum Serigne Touba amul rippi amul ay pause amul noppalu ndax mbirum Serigne Touba day dox gi muy dox da ngaa war di dox di ànd ak moom ànd gi ngay ànd ak moom mooy wane moom loolay wane mbirum Serigne Touba bi ni muy rogalaatee ci taalibe yi moo tax nag yi ngay tudd lim bi moo tax Soxna Aïda Saliou daa yor xolub Serigne Béthio Soxna Aïda Saliou lu mu nag yi mën a toll moom day jàpp ni moom santagul Serigne Béthio nu nag yi mën a toll pour moom santagul waaw loolu jaaxal na ma loolu leen jëf rek da ngeen koy xeeb quoi yéen taalibe yi waaw ndax Sëñ Saliou Mbacke moo ni jëf ji yàlla nangu boo bëggee xam ndax yàlla nangu na ko borom da koy xeeb moo waral Soxna tedd si daa bokk si daanaka du faral di tudd lim ay nangami nag ak yooyu du ko faral di tudd ndax loolu day mel ni uj bu da koy wax day mel ni waaw uj bu waaw te loolu daa bokkul daanaka booy xool ku tedd ko du ko wax Sëñ Béthio ci saayir daawu ko wax waaye lu ko waay mën a wax rek mu ne maa ngi koy sante Serigne Saliou Soxna Aïda Saliou lu ko waay mën a wax mu ne maa ngi koy sante Serigne Béthio ndax xam na ni li muy def Sëñ Béthio koy def loolu jëfu Sëñ Béthio la li may faral di wax Soxna Aïda Saliou existé wul Sëñ Béthio existé waaw Soxna Aïda Saliou Sëñ Béthio def li ci moom waaye moom du moom Sëñ Béthio la moo tax nit ñi dañuy faral sax di juum ñenn ci nit ñi da ngay dégg ñaa Soxna Aïda Saliou def na loo xam ne Sëñ Béthio defu ko woon waaw dëgg la waaye dëggin gi xam nga noo koy leeralee ndax xel daa xaw a doy waar ndax Soxna Aïda Saliou danga naan Sëñ Béthio daa yokk jëfam ci Soxna Aïda Saliou maanaam tey bu Sëñ Béthio daan def fukk day mel ni ci teewaayam ci kaw ci Soxna Aïda Saliou mi ngi def ñaar fukk ndax Sëñ Béthio mooy jëfloo Soxna Aïda Saliou Soxna Aïda Saliou lu mu def Sëñ Béthio ko def maanaam day mel ni da ngay dégg olof yi naan la wàlliyu bu wanee ginnaaw la mu mënoon day gën a yokk te Sëñ Béthio weesu na wàlliyu ndax Sëñ Saliou Mbacke moo ni ko
li ma def si yow ku du yàlla sama borom xamu ba pare daan ni ko yaay man maay yow te sëñ Saliou Mbacké xam nañ ni mooy Serigne Touba Serigne Touba mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te loolu nag du benn juug ay tur la rek moo war a soppi ko ndax ñoom seeni melo ni nga koy mën a soppi ko mooy ay mbubb la ndax benn nit bi mi ngi mel ni tey yow journaliste bi dañ laa xàmmee ak mbub mu rouge saa su ne moom la nit di xàmmeewee léegi mbub moom yow am nga yeneen yére bu la neexee nga duggaat ci néeg bi nga sol mbub mu jaune te du tee yow yaa toog loolee nag mooy mbirum Serigne Touba mooy Serigne Saliou Serigne Touba mooy Rasulaay mooy Serigne Béthio ay mbubb la da di nag nit ñi day am mbubb muñ ko gën a xàmmeewee maam dañ koy gën a xàmmee ci mbub mu weex mi ba bu solee mbub mu bula dañ naan kii du moom ndax mbub mu weex rek la am loolee nag mooy mbirum Serigne Béthio ak mbirum Soxna Aïda Saliou da di daa soppi jotaay rek ndax yëf yi du mbirum góor ak mbirum jigéen mbirum yàlla la mbirum yàlla la du góor ak di jigéen ndax yaa ngi koy wax léegi yàlla moom fu mu tuddee góor tudd na fa jigéen waaw muuminiina muuminaat muslimiina muslimaati fu mu tudd góor tudd na fa jigéen waaw fa yàlla amul góor amul jigéen fa yàlla ruu moo fa xew ruu moo fa xew ndax góor ak jigéen àdduna la xew waaw fii la xew fii waaye fa yàlla ruu moo fa xew ndax yàlla buy wax danaa yaa ayyuhal naas yéen nit nag kenn génnu ci góor a nga ca jigéen nga ca bu fekkee day wax ak jullit ñi danaa yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm yéen laay waxal booba bu naan yéen ñi gëm booba ñëgëm la concerné ñëgëmut waxut ak ñoom ndax dañuy faral di wax ni yàllaa njëkk a def xajjale ndax yàlla bu njëkk yaa ayyuhal naasu lay wax yaa ayyuhal naasu nag kenn génnu ci su ne yaa ayyuhal naasu wax teg ca lam cay teg mooy képp koo xam nit nga yaa ngi ca wax ja waaye bu ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm yéen laay waxal ka gëmut amut ak moom wax léegi nag sëñ Béthio nag ñun dañoo amoon tawféex saa bu daan wax sama waa kër yéen cantaaku ñi digal naa leen waaw Soxna Aïda Saliou yi su ma nee war moom laa leen digal kon sëñ Béthio tooñul kenn man nag damaa am tawféex bokk ci ñi nga xam ni dañoo déggante ak moom téléphone mu ne sama kanam ak sama ginnaaw boole naa laa Soxna Aïda Saliou yaag sa waa daal Serigne Béthio ma ko wax mii sama Serigne àdduna alaaxira ndax man li may sante Serigne Béthio mooy damaa judd si yoonu murid suñu waa kër di ay murid waaye fonction murid dund murid maa ngi ko dundee ci Serigne Béthio Serigne Béthio maa ko siyaare ji Kaolack fekk ko Kaolack ànd ak sama waa daal c'était en 2016 ne ko li may sante Serigne Béthio li ñu lay sante mooy nit daa bokk ci ñaar yi mu gën a bañ ci àdduna mooy ku tudd waajuram wu jigéen teg ci safaan ak ku tudd sëriñam teg ci safaan nit ku mën a doon saa boo ko defee jot ko mooy tudd waajuram wu jigéen teg ci safaan ak tudd sëriñam ma ne ko sëñ Béthio yow jëbbali si li tax mu neex ndax nit bu defee dara dañ naa mënta ñàkk ndax taalibe Béthio la ndax xeeb gi ñu xaw a xeeb sëñ Béthio tur wi melokaan wi ak niñ mandargalee sëriñ ak sëñ Béthio ni mu ñëwee doxee dundee ak sëriñ léegi loolu dafa permettre ñun taalibe yi dafa am loo xam dañ koy waxuma la rus de dañ koy jomb xam nga nit dafa am lu rus mooy ki nga xam ni tey man lii si sa kanam maanaam tey lii rus naa koo def si sa kanam waaye soo wanee ginnaaw ma def ko loolu rus jomb nag mooy koo xam ni boo ko gisee boo ko gisul doo ñemee def safaan ñun nag loolu lañ def ñun dañoo jomb waaw jomb googu ñu jomb nag ñu ngi ko dundee ci Serigne Béthio ci moom lañ xamee màggal ci moom lañ xamee jëfal Serigne Touba ci moom lañ xamee liggéeyal Serigne Touba. soo gisee yow mi dëkk Touba judd ci yoonu murid nga gis Soxna Aïda Saliou nekk man de salar yónnee ay camion nag yi dugg si biir Touba pour ñu mën a màggal ci màggalu Serigne Touba bi nan lay def ci yow ñii di Mbàkke ñii sant Fall ñëpp jot seen i nag man am ci ma nekk ci témoin parce que am na yu bëri yoo xam ne gis naa ko am na yoo xam ne fii lañ ko jël see lan la def ci yow. waaw loolu mooy li ma ak cant la ndax Soxna Aïda Saliou kat moom li may wax rek Soxna Aïda Saliou dugalu fi ay nag maanaam nit ñee jël si seen ni nag indi ko ci dëkk bi moom neewul kenn kaay jël si waaye nag li mu yor mbirum Serigne Touba la li mu yor xéewal gi mu yor xéewalu Serigne Touba la képp ku ko yittoo te dem fekk ji ko mu jox la ci moom noonu lay doxee ndax kan moom day koo xam ni Soxna Aïda Saliou du tooñ du def naka sudu noonu moom tedd ngay sëñ Béthio gi la yor waaye képp koo xam ne daf laa ñor ba nga sol saw dàll fekk ji ko ngir ci xéewalu Serigne Touba mu jox la ko ngir jëmmi Serigne Touba ndax moom day def ngir jëmmi Serigne Touba mooy jëmmi sëñ Saliou waaye mooy jëmmi Serigne Béthio moom neewul kenn kaay ma jox la waaye ku ko fekk si ndax wax dëgg fa yàlla moom kuddu cinwaar du pour gémmiñ pour séddale la ndax ku ko dugal si gémmiñ mu xar kon bu indee nag yi mu toll du pour moom du pour waa këram waaye pour jaamu yàlla yi la pour taalibe Serigne Touba yi la kuy ab taalibe Serigne Touba tam ñor la tey teel la boo foo mën a jógee na boo déplacé woo ñëw nga am tawfeex gisee ak moom nga am tawfeex mu jot ci ba nga wax ko ni damaa bëgg ci xéewalu Serigne Touba yi mu jox la ko ngir jëmmi Serigne Touba
looloo waral ngay gis xéewal yi di diggu Tuuba ak nangam ak sangam looloo waral ngay gis kilifa yi ñi ñu woowee ñenn ci ay kilifa dem Madinatu Salaam di jël ci xéewal yi ñëw soxla si jox leen ko ñuy sant ndax loolu rek la màggal gi kopp ñun nag yi am màggal gi fi mu toll nii boo demoon Madinatu Salaam nag yee jeex na gëléem yee jeex na ndax lépp màggal si Tuuba gee ko tax a jóg tax gi mu ko tax a jóg moo tax da ko ci dugal du dese dara boo gisee nag ñu naan soxna Issa fu muy jëlee ay nag mooy daa nekk ci ak cant Serigne Touba moo ni ku sant yàlla dolli la yàlla moo ni ku sant ma dolli la moo waral bu nag yi jeexee déwén nga gisaat nag yu ñu ëpp mooy yàlla daa nangu cant ga jàll moo waral nag yi di yokk moo waral suñu bëgg ci moom di yokk moo waral suñu bëgg suñu xéwal di yokk ndax olof yi dañ naan kenn ku ne boo bëggee xam ndax yàlla nangu na say mbir sa addiyee dañ naan fépp foo koy joxe sa xol fa la jëm bu fekkoon ñun bi ñuy jox suñu addiyee soxna Aida Saliou suñu xol day jiixi jaax wala soxna Saliou day jël suñu xaalis bi di ko dugal nag suñu noonu suñu xol day dem foofu waaye ñun saa nekkati saa buñ ko gënee jox gën a bëgg suñ Tuubaa luñ gën a jox soxna Aida Saliou fi ñuy jugee ñun fi ñuy raamee di ko jox ba mu teg ba mu nangul ñu ko daan ne nangul naa leen ko barke soxna Aida Saliou boobu la ñuy gën a bëgg sëñ Béthio la ñuy gën a bëgg sëñ Saliou la ñuy gën a bëgg Serigne Touba ndax wóor nañu nangu na te bu ñu jugee dañuy xeeb lan ko jox ba dañuy daw wuti jiwaat ngir ñëw joxaat ko loolu dañ ko dund loolu fu may dugg ci loolu rek mooy kër fii ñu nekk nii muy jannatu ci ginnaaw pale bi jëwriñ Amir Madiagne dëkk ren dañoo gis ni mu taaral bis bi lool takk ay nag yu bari macha allah ay xar bay màggal mu indi ay pigeon indi ay affaire maanaam mu mel ni Madinatu Salaam la yëkkati indi ko fii ngir jëmmal comme ni nga wax bisu Serigne Touba bi jëmmal Cheikh Béthio jëmmal soxna Aida nan la def ci yow loolu parce que jur Amir Madiagne wax dëgg yàlla li mu def ren mu ngi fi tege waaw Amir Madiagne daa tari li ko soxna Aida Saliou jàngal ndeysaan moom li ko soxna Aida Saliou jàngal mi sëriñam loolu la tari ñu ngi koy ndokkale au passage Amir Madiagne Sëy moom soxna Aida Saliou ñu ngi koy ndokkale au passage waaye di ñaan ay xéewalam yokk ñoo ngi koy ñaan ci barkeb Serigne Béthio Serigne Touba ay xéewali Amir Madiagne Sëy yokk ndax day taalibe soxna Aida Saliou la boo xam ni moom fépp fu mu teew nga xam ni moom sagal na soxna Aida Saliou soxna Aida Saliou moo ñi ab taalibe day sagoo ab sëriñam waaye sëriñ ñi day sagoo taalibeem waaye Amir Madiagne Sëy taxawaayam fii ñu dëkk fii si Jannatul Mahwa taxawaayam amul ku ko xeeb amul ku ko gis di xebet soxna Aida Saliou barki Serigne Saliou Mbacke teraanga yii mu def lu ko waay wax ak lu wax ji rëy rëy mu ne sama sang bi soxna Aida Saliou rek la moo ma ko jàngal moo ma ko inkuwal moo ma ko sax te it noonu la demee ndax moom day xam na ni soxna Aida Saliou ko defal xam na ni moo ko defal moo ko defar ba moo tax lu ko waay mën a jóor lu wax ji rëy rëy mu ne soxna Aida Saliou la loolee nag li nga si jàngee moo di moom soxna Aida Saliou màggal gi Serigne Touba daf ni bis bi bu dee seetee nañ ma ci santale yàlla li ko dalee ginaar ba gëléem xam nga loolu Serigne Touba loolee nag li nga si jàngee moo di màggal gi du lieu dëgg la ndax bu fekkoon lieu la njaarim lees koy defee ndax Serigne Touba fa la ko njëkk a wootee njaarim kon màggal du lieu màggal bu fekkoon lieu la kon day mel ni murit yi nga xam ni du ñuy sax cantaakoon nekk États-Unis wala nekk weneen réew di màggal ni ko Serigne Touba diglee bu fekkee ni ñëwuñu Touba kon day mel ñooñu amuñu màggal léegi nag nit ñi dafa am baat boo xam ne dañuy faral di ko wax waaye loolu ñu ngi ko tàmbalee wax ndax soxna Aida Saliou miy màggalee Madinatu Salaam moo waral ñu naan màggal gi Touba la loolu ku koy wax da ngaa xamul sëñ Béthio moo nañu sëñ Saliou moo ni ko màggalu Touba amul màggalu Serigne Touba gi moo am sëñ Béthio daa ñëw ne moo tax cantaaku ni daanaka doo dégg majeure partie ku naan la waa kër soxna Aida Saliou doo dégg ku naan la màggal Touba màggalu Serigne Touba Serigne Touba moo am màggal mooy maanaam bu ñu ko doon tuddee nit dañ naan Serigne Touba c'est l'homme l'universel mi ngi partout dans le monde am na taalibe yoo xam ne fi doon ña nga Canada ñii ña nga Indianapolis ñii ña nga Cameroun ñii ña nga Nigéria di tuur dara di lewatal di sant la yàlla Serigne Touba ci bis bi te day mel ni nekkuñu Touba ci teewaay loolee nag li nga si jànge mooy Serigne Touba fépp fu waay ne te santale ko yàlla ndax cant gi moo ci jiitu nag ma wax la ndax dañu nañ ma santale yàlla li ko dalee ginaar ba gëléem gis nga Serigne Touba dafa am sew-sew yu xew ci màggal Serigne Touba bu fekkoon dañu bis bu dee seete nañ ma santale yàlla li ko dalee ci nag bu boobaa koo mën a doon boo jëndul nag màggaloo nga dëgg de koo mën a doon boo jënd nag màggaloo waaye Serigne Touba daa bëri yërmande mooy irham jame xalwara mooy borom yërmande ji ndax daf ni li ko dalee ginaar bëgg leen ndax xam na ni taalibe xam na ni taalibe bi am na ñu am cofeel ngir santale ko yàlla te amuñu njëgu nag am na ñu amul njëgu giléem am na ñu amul njëgu xar am na ñu amul waaw moo tax mu ne li ko dalee ginaar bëgg leen ndekete boo lewatelee ginaar sax yow am nga yoolu cant
waaye ndekete boo lewetalee xar am nga yoolu cant waaye loolu yi dafa am sew-sew it nag sew-sew bi mooy lan sew-sew bi moo di bu fekkee yàlla dalaa mën loo nag nga jëf ginaar na nga xam ne santoo yàlla bu dee dalaa mën loo la mën loo nag ndax ku yàlla mën loo yow xam nga ko man mi dama part personnel bu mu wóoree ni mën naa nag jëf ginaar xam naa ni santu ma ndekete man damaa war a aj baar bi ca la Sëñ Tuubaa woote mooy ca kaw mooy nde bu nee nañ ma santale yàlla li ko dalee ginaar ba gëléem man ma mën njëgu nag ba noppi di jënd ginaar di korkoral loolu sant ma Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa korkoral ant ak moom maanaam yàlla jox la xéwal ndax xéwal yi yàlla bu la koy jox da koy jaarale si nit kam koy jaarale mooy waaw mën nga liggéey Sëñ Tuubaa xéwale la jaar ca moom jox la nangam ak sangam yëf yi am nu mu toll waaye ngay jaay korkoral ak nay lu ba naan am naa ñëg na waaye naa jënd ginaar ku ko def santoo waaw ku ko def santoo yàlla nag moom dafa bëgg nga koy sant ci ni mu la teralee ndax yàlla teraangaam ëpp na jàmm yàlla jàmm mënta def ci kaw suuf lu féete kaw sant ko waaw da ngay dégg kuy toog sax naan maa ngi gërëm yàlla mooy yàlla nu ko nit di gërëmee waaw da ngay dégg nit toog ne man de gërëm naa yàlla mooy yàlla noo koy gërëmee yàlla moo la war a gërëm di ngërmaane nit lu mu mën ci yàlla lu muy dolli yàlla yow jàmm bi xam nga loo war a def mooy sant yàlla ndax jàmm defut ci kaw suuf lu féete kaw sant ko moom rek la waat ñaari yoon ci benn aaya waat naa ni ku ma sant waat naa ni dinaa la dolli mooy yàlla lu ko jaral waat loolu rëy na ci moom yàlla sàkk jaamam ñii bu ko sooba day wax rek matuta waat waaye bu demee bay waat waaye rawatina waat bi di ko reprise 2 fois ci jaam ñi kooku loolu ñor na yàlla te loolu lu defu ko ci lu du cant julli lu muy baax waxu ko ci koor lu muy baax wax ko ci natt azaka lu muy baax wax ko aj maak lu muy baax wax ko ci nekkate cant googu yooyu yëpp a ngi ci biiram jullee ngi ci biir woor a ngi ci biir natt azaka ngi ci biir aj maak a ngi ci biir cant gi cant googu nag moom la Sëñ Tuubaa woote moo tax Sëñ Tuubaa ne lewatal donte ne yu baax yi ñuy def jàng alxuraan jàng xasaay lu baax la ci ndax day gunge waaye lu baax lu muy baax la gën moo ko féete kaw la gën nag mooy lewatal ndax loolu la woote mooy tuur deret googu nag moom ngay jiital ndekk soog cee yóbbu waaw la ci jëm ndekete yëf yi lu muy rëy tamit sew-sew bi ci am mooy ndekete màggal dafa bëri ay sew-sew yu si bëri mooy Sëñ Tuubaa dañu képp koo xam ne sama mbég ci mbég la mooy màggal gi yow balaa daraa xew ngay jënd naag ak balaa daraa xew mbég nga war a jiital yow mbég nga war a jiital ndax képp koo xam sama mbég sa mbég la mooy yow da ngaa war a bég bala ngaa jëndi nag di xalaat dara bég moom nga war a jiital kon mbégum Serigne Touba yow dafa war a doon sa mbég ndax Serigne Touba bu ñu fàtte ni li bu daan musa xew màggal gi bu musa xew dañ daan dolli nattu yi mu daan tar ci moom 18 safar saa bu musaan ñëw buñ ko tegoon benn ci natt dañuy teg fukk ci kawam ngir ni mu toll waaye nag am bis yàlla wan ne ko bis ni ko tey nattu yi jeex na luñ ko daan teg benn dañ ko jox ñaar fukk ci ay banneex moo waral xéewal gii moo waral nag màggal gi mbég rekk ci war ab jàmm nekkate màggal war a togg ba nuppi sax di mer ñun soxna di sal dañoo jàngal lépp ñun duñu mer ci màggal duñu xuloo duñu xasse duñu boddewaate duñu jëw ñun soxna sa baat bi ñuy wax chaque jour mooy maandu nekkate maandu mooy l'islam soxna sa baat bi ñuy wax maandu mooy l'islam gis nga xanaa xamoo maandu bu amoon jarutoon ñuy tabax ay kaso maandu bu amoon jarut tabax kaso ndax kenn mën naa bañ a dem police ndax xam nga lu waral ñàkk tabax kaso ñàkk maandu ndax bu fekkoon ni tey yow mii boo tegoon 100 millions fii ci mbedd mi àdduna sépp maandu boo demoon fii ba États-Unis boo wàññi ko waatee fekk fi million bi ndax du dox fa nga ko tegoon boo ko fa fekkoon boo ñëwaatee da nga koy jël loolu bu àdduna maandu woon bu boobaa kon loolu jarutoon ñuy tabax dara ndax ñàkk maandu waral ñu tabax police kër ngay tabax ba mu jekk am ku ñàkk maandu diku daal di ñëw dajj ko ngir bëgg a jël la ca ne loola waral ñu tabax kaso yi gis nga maandu bu amoon tey buñ nee la lii soo ko lekkee dara dal la mën nañoo bañ a tabax hôpital ndax da ngay imaginer tey nit rek bu tawatee médecin bi ne ko tere nañ la suukar tere nañ la da koy jaral góorgóorlu wàññi waaye moonte ndigalu yàlla lay féete kaw ndax yàlla bu nee laa taqrabu zina nag gaa ñi ñoo ko jël rek daal di koy dugal ci naka suda waaye laa taqrabu zina lépp loo xam ne yàlla koy tere waroo koy ba ci jël yëfi jàmbur ba ci wax ci nit loolu lépp ci laa taqrabu zina la bokk mooy maandu loolu lañ soxna di saa yu digal mooy yéen samay taalib na ngeen maandu digal naa na ngeen maan na ngeen yaru na ngeen kii keneen kuy doxee naka sudu noonu nag loolu yow la waaye soxna di saa yu wootewul loolu damaa bëgg a ñëwaat tur si jëfu Amir Madiagne Seye parce que dëgg yàlla nekk taalibe Soxna Aida jëf li mu jëf ci màggal gi moom it mu takk fi lu ma nag ak juróom lu ko ëpp ci ay xar tamit noonu pigeon yi noonu copine yi noonu defar forage boo xam ne day maye ndox ci màggal gi ñun ñi nga xamante ni ay journaliste lañ dal fii ci kër gi
ñun ñëpp ñuy toppatoo ñu depuis bi fi nekkee léegi presque une semaine nekk nañ fi ñuy toppatoo te amul benn liggéey duñ koy liggéeyal te chaque année noonu lay demee dañuy xëy jël suñu daal dem liggéey feneen bu ñu wàññee koo ñëw fi la ñuy lekk fi la ñuy naan fi la ñuy dalloo fi la ñuy defee lépp jëf googu nan nga gisee jëf jooju ak yow mi dëkk moom Touba moom maanaam nan nga ñu mën a wax ci moom jëruñ Amir Madiagne Seye. waaw Amir Madiagne Seye mooy li ma wax sama njëlbeenu kàddu bi moom day Amir Soxna Aïda Saliou. Soxna Aïda Saliou wóolu ko. ndax Amir du n'importe qui la ko Soxna Aïda Saliou def. dëgg la Amir laa bëgg a décortiquer tuuti. Amir du ñëpp la ko Soxna Aïda Saliou def. ñenn la ko def ci ay waat ci ay taalibeem. mooy dañ ni Amir mooy koo xam ne tey jii bu fekkoon sëriñ bi daa ne ci biir kër. mu mel ne ay samba booy yu ñëw ngir bëgg a dal ci kaw sëriñ bi bu sëriñ bi tëddoon ba mel ni lu sangu bu dindee sanguwaay bi bu nee ana sama Amir yu ñu ne ko mi ngi fi sëriñ bi waxuma la sangu waaye day jëlaat yeneen mbàjj sax tegaat ci kawam ngir xelam day dal ci Amir boobu day ñooñu duñu yegg si moom ndax Amir ba la mu bëgg ñooñu dañ ko lijjanti. Amir Madiagne Seye mii nag daa am tawfiix bokk ci ñooñu ci ñu Soxna Aïda Saliou wóolu ba def ko Amir la tax mu def ko Amir nag loolu Soxna Aïda Saliou moo ko xam loolu du ma ca dugg waaye fonction bi ak doxin wi ak rôle bi ñun ñii dëkk ak moom ñun de gis nañ ni mi ngi koy doxee mooy lépp loo xam ne xam na ni lii bu ko defee Soxna Aïda Saliou bëgg mi ngi ciy taxaw xam na ni lii bu ko defee du neex Soxna Aïda Saliou kenn gisu ko ca kenn déggu ko ca moo waral mu def lii mu def këram gu yaa gii fii si Jannatul Maxwa moom kër goo xam ne daanaka ku fi romb sax da nga naan kër Soxna Aïda Saliou ndax melokaanu kër gi waaye lu ko waaye mën a wax mu ne taalibe Soxna Aïda Saliou la def nataalam yii mu def fu waaye romb di ko xool nataal yi xam ne fii waa kër Soxna Aïda Saliou fi ne waaye xéewala mi nag yi waaw sunu sang bi yónnee ko ay xéewal waaw yónnee koy xéewal moom it mu wut xéewali bopp ndax li mu am lépp sax Soxna Aïda Saliou waaye xéewali boppam yi nag yeeg ñoom seen yooyu yëpp mu wër ko ngir lan ngir jàngal li ko Sëñ Béthio tari li ko Sëñ Béthio jàngal mooy li ko Soxna Aïda Saliou jàng moo waral kër gi mel nii mu mel moo waral yéen ngeen yaafi moom amul ku fi ñëw te lekk yi dafay des ndax sëriñ bi loolu la woote bernde lekk waaw transport ñu xam dañuy liggéey suñu intérêt bopp ñu yëpp transport waaw mooy li ma wax rek moom day Soxna Aïda Saliou sa gis nga ko moom bu fekkee dalaa jàngal moom fi mu toll ñun dañoo toll si tari ndax Soxna Aïda Saliou daf ñoo jàngalin woo xam ni fi mu toll ñun tari rek la ñu war a def ndax lépp lu baax waaye lépp lu gën Soxna Aïda Saliou wax nañu ko jàngal nañu moo war a Amir Madiagne Seye doxee nii muy doxee ci màggal gi noonu la ko Sëñ Tuubaa bëggee noonu la ko diglee mooy jàng nañ fi alxuraan jàng xasaayid waaye nag surtout la keno gi mooy lewatal gi bernde yi mooy nag yi ginaar yi xar yi pigeon yi lépp a ngi fi lépp gaa ñi dañoo xewlu ba moom maara day taal yi waaye moom Amir Madiagne Seye moom li ñuy wax jokkare àndam mooy cant métaphore loolu war na suñu digg ak moom ndax ñun ñi buñ doonee taalibe Soxna Aïda Saliou moom yàlla mën loo ko lii mu ko mën loo mu di ko def goo xam ku ko waaye lu ko waaye laaj mu ni la Soxna Aïda Saliou woo tax Soxna Aïda Saliou laa koy defee moom moo ma defal moom daanaka loolu dañ ko ciy sant waaw moom dañ ko ciy sant bu baax barke Serigne Saliou Amir Madiagne nag moom ñoo ngi ñaan suñu yokk ay xéwalam waaw yokk kattanam yokk man-manam yokk lépp ba liggéeyal Soxna Aïda Saliou bii li mu ci bëgg moom mu yegg ci lu fooxi njot moom ak njabootam ak ñëpp waaw ndax moom kat mbaaxam ba ci njaboot gi ay soxnaam waaw soxna Maami waaw suñu wajur bu baax woowu soxna Ami Gaye waaw ak njabootam gi ñëpp ñu ngi koy sant bu baax ñaan Sëñ Tuubaa dolli seen xéwal ndax fii moom ku fi ñëw xam ni këri cantaakoon nga ñëw ku fi ñëw waaye xam ni waaye ku fi ñëw xam ni kër Soxna Aïda Saliou nga ñëw kër taalibe Soxna Aïda Saliou nga ñëw ba moo waral bernde yi moom day jalaañoo fu waaye tourné yaa ngi gis xéwal yi naan gi yu saf xeetu doom yeeg yu saf sukkar yeeg yooyu lépp a ngi jalaañoo te loolu kat moo di ak cant moo di ak cant gi moom li fi ak demuñu ba màggal ba wëlbatiku gis naa fi ndawal yi ci mbedd yi day mel ne jotaguñ day màggal te loolu yeggaguñ ca te kat fii lan màggal ba xéewal yi daanaka moom boobu ba léegi ñu ngi ciy xéwlu te di si dund kuy demit ndeysaan la mu mën sa doole muy kat ci koppar jox la kii xam te ne dafay ñëw pour intérêt personnel am war a liggéey si liggéeyul la deful dara nga dalal ko jox ko lekk jox ko naan mu ngi dem nga jox ko paas man de ci moom laa gis waaw waaye loolu mooy li mu wax rek moom du moom dañ koo jàngal moom day tari ndax Soxna Aïda Saliou ku fa dem gis Madinatu Salaam xéwalee ni muy toll léegi nag moom njàngale googu la Soxna Aïda Saliou bëgg mboolem ko ab taalibeem taxaw ci foo mën a ne sant la yàlla Serigne Touba xéewal yi dafa war a jallaañoo
maanaam kuy ñëw dafa war a bëgg ndax gis nga màggal nit dana màggal bañ jàpp ni màggal gi tey li jeex ci guddi mu yàq ko ci lu sew muy ci mu mer waaye Amadou Madiagne Sy doo ko gis mu mer mu du mer waaw gis nga forage bi mu bënn waaw biñ jubee màggal gi tabaski bi la bënn forage ngir lan ngir jaami Serigne Touba yi ngir jaamu yàlla boobu ba léegi bañ tàmbalee màggal gi ba léegi nag fii la oto yi di rang di duy ndox di yóbbu waaye màggal wax dëgg fa yàlla saa waay boo amee ay xéwal ay bernde te amoo am ndox daanaka du sotti waaye ndox mooy keno gi ndax bala ngaa xéwlu di nga raxasu di xéwal gi ci ndox lañ koy toggee moo boo xéwloo ba noppi yàlla dogal nga di toilette di nga yittewoo ndox di nga yittewoo sangu di nga yittewoo nangam moom nag ba noppi mu def ko ba noppi manière bi mu ko defee mooy day woote sax naan kaay leen ma may leen ndox nga gis am ñu jógee ba max waa kaw am ñuy jógee ba feneen waaye nag li si gën a doy waar mooy maye gi mu koy maye xàmmeewul kii taalibi diw la xàmmeewul kii fii la bokk xàmmeewul kii tijaan la xàmmeewul kii julli la xàmmeewul kenn moom bañ na ko ba moo lay woo sax ngir ñëw may la loolu nag maanaam jikko soxna Aida Saliou jàngal loolu lay tari ndax soxna Aida Saliou dafa bëgg suñu xol yi yaatu suñu dënn yi ubbi ko dafa bëgg lépp lu nu am lépp lu nu xam ci lu baax ci lu rafet ci lu gën ñu koy jëflante ak société bi ndax soxna Aida Saliou xamul lu ñaaw du ko def moo tax kuy ab taalibeem ba mel ni lu koy def donte sa ab taalibeem du ko def waaye dama ni ba mel ni lu koy def na nga jàpp ni yaa defee lu la soxna Aida Saliou digalul waaye moom nii muy doxee moom la ko soxna Aida Saliou digal bi moo tax mi ngi góorgóorlu waaw mi ngi ciy def lu man ak lu mënut waaw man mii dëkk ak moom di université Mor Mbodj man day maa ngi am ak cant métaphore sama digg ak moom li yàlla naan ku santul nit doo sant yàlla maa ngi sant ci dëkk gi mu dëkk ak moom maa ngi sant ci nekk gi ma nekk ak moom ndax moom de boo nekk ak moom dana am jikko yoo xam ne dala koy wàll mooy boo nekk ak moom di nga góorgóorlu ci mbaax di nga góorgóorlu ci tabe di nga góorgóorlu ci yërmande te moom jikko yooyu yàlla da ko sëriñ bi da ko koo defal moo tax li naan li Sëñ Tuubaa ne woon Sëñ Balla Faali Jeng takkoo defaru moom mii de képp ku takkoo ak moom di nga aw yoonu mandargay ku defaru ndax defaru Sëñ Tuubaa ko xam du ma ni defaru na du ma defaru waaye mandargay ko defaru de mi ngi ci moom ndax xol bi ndax yërmande ji ndax xéwal yi ni mu koy bokk nii moo tax ku takkoo ak moom di nga góorgóorlu ferñeent yooyu dalay dal ba ñun am na lu ñu copier ci moom loo xam ne lu baax la lu gën la te ñu ngi koy ñaanal xéwalam yokk barke Serigne Saliou Mbacke waaye sunu sang bi soxna Aida Saliou ñu ngi koy sant de wallaay taala ñu ngi sant soxna Aida Saliou foofu nag laa bëggoon a jeexalee sax parce que wax bi moo ñu def mais dafa am loo xamante ne mënu ma toog yow ba pare du ma ci waxtaan ak yow parce que dafa bëri coow muy defoon na benn sorte le 18 ne du ma goney kenn fan yi passé mu génnaat ne cuun à vie mu mel ni yooyu yëpp ay polémique la yoo xamante ni jamono ji actualité màggal gi sax loolu la gars yi di waxtaane ndeysaan waaw du ma goney kenn gars yi di wax pareegu ñu taxawaat ne cuun à vie mel ni dafa am ñeneen ñu muy tontuwaat encore non di jàngatee waaw loolu dañ ciy santaat Serigne Béthio moom soxna Aida Saliou du moom mooy wax Sëñ Béthioy wax ndax Sëñ Béthio la Sëñ Saliou ne defoo waxoo loo def maa ko def loo wax maa ko wax àdduna nekk si bakkan nekk si lépp Serigne Touba la léegi Sëñ Saliou bi mu wax loolu xam na ni Sëñ Béthio dana wax joo xam ne nit ñi dañ jàpp ni bakkan la ndax lii mu def ci soxna Aida Saliou am ñoo xam bakkan lañ ko jàpp ay da ngaa bëgg sa soxna rek ne ko yaay man maay yow ndax am na ñoo xam loolu lañ jàpp moo tax dégg Sëñ Saliou ba mu koy wax defoo waxoo loo def maa ko def loo wax maa ko wax àdduna nekk si am na ñoo xam ne jàpp nañu wax ji àddunaa tax mu wax ko moo tax dégg nga Sëñ Saliou àdduna nekk si waaye bakkan nekk si ba pare Sëñ Saliou nee nañu Sëñ Béthio mii du ku ñuy miin Sëñ Béthio bu ngeen demee ba jàpp ni daa juum na ngeen ko jëfee te xam ni moom du koy juum waxi Sëñ Saliou bu ngeen demee ba jàpp ni daa juum ndax Sëñ Béthio kon dana xam na ni Sëñ Saliou xam na ni Sëñ Béthio dana wax joo xam danañ jàpp ni daa juum waaye loolu soxna Aida Saliou wax ne du ma gone kenn waaye Sëñ Béthio du gone kenn soxna Aida Saliou du moom mooy wax mooy li ma la wax Sëñ Béthioy wax Sëñ Béthio du moom mooy wax Sëñ Saliou wax Sëñ Saliou du moom mooy wax Sëñ Tubaay wax ndax yoon wii ndax boo déggee ñu naan mag ña da ngay dégg gaa ñu naan mag ña kanamu Serigne Touba mag amu fa ñëpp ay gone lañ ci kanamu Serigne Touba dari ñun ñii nag ñàkk fekkee gi ñu ko fekkee moo waral ñu leen tudd naan mag ña waaye fa kanamu Serigne Touba foofu amutoon mag soxna Aida Saliou bu ne du ma gone kenn soxna Aida Saliou Sëñ Béthio ko jàngal moo ko jàngal moo ko sax moo ko sol li ne ci moom te day Sëñ Béthio tamit ndax Sëñ Béthio du gone kenn si yoon wi kon soxna Aida Saliou mënut a doon gone kenn la ca biir na la xóot-xóot loolu nag soxna Aida Saliou ko xam waaye ñun li ñu gis ñun ñi di ay taalibeem xam nañ ni soxna Aida Saliou du gone kenn Touba la ñu dëkk de am na loo xam ne nag duñu ko wax waaye Touba la ñu dëkk xam nañ lu bëree bëri waaye moom du gone kenn kon bu ne du ma gone kenn waaw du gone kenn barke Serigne Saliou moom madame Thioune à vie nag loolu dañ ciy sant loolu dañ ciy sant ndax ñun dañoo am sëriñ boo xam ni gis nga soxna Sëñ Béthio kenn du moom Sëñ Béthio daa toog ne sama ñetti soxna yi kenn du leen doon
muy soxna Ayda soxna Batoor soxna Adja sëñ Béthio ko wax ñu fekkee kenn du leen doon gis nga sëñ Béthio bu fekkoon ni xam nga bu nee kenn du leen doon sax loolu dafa am sew-sew ndax bu fekkoon ni tey dafay bàyyi soxna yoo xam ni moom bu fekkoon ni sëñ Béthio dafay bàyyi soxna yoo xam ni ku leen xool ne ak ci prix wala ku leen xool ne ak cam moom bu boobaa day mel ni kon bu nee sama soxna yi kenn du leen doon kon dañ naan moo yaay wax ni kenn du leen doon waaye dafay bàyyi soxna yoo xam ni muy soxna Adja soxna Batoor soxna Ayda ñoo xam ne adduna tey maanaam li ma doon mën a tuddee tey adduna ñoom tey bu fekkoon ni exemple tey ñoom ñooy bëgg tey maa ngi tuub ci kaddu bu fekkoon ñoom ñooy bëgg borom kër maanaam bu ñu xëyee duñ gont te amuñu ko bu ñu gontee duñ fanaan te amuñu ko xam nga kon seen ni leen sëñ bi tëggee ni mu leen bàyyee kon bàyyiwu fi ñoo xam ni bu ne woon sama soxna yi kenn du leen donn dañ naan moo yaay wax ko ndax ñii kenn bëggu leen nanga waaye bu nee madame Thioune à vie Serigne Béthio Thioune mooy borom këru soxna Saliou ba faw keneen dootu ko doon li mu wax rek madame Thioune à vie lu ko waay wax mu ne sëñ Béthio lu ko waay wax mu ne sëñ Béthio barke Serigne Saliou ñun nag loolu lañ koy sante ñun xam nañ ni ñun xajuñu si ginnaaw kenn ñun taalibe soxna Aïda Saliou xajuñu si ginnaaw kenn ku dul soxna Aïda Saliou te mooy Serigne Béthio moom la ñu gëm moom la ñu jébbalu moom la ñu yaakaar àdduna ak alaaxira te ma wax la leen ñun ànduñoo ak soxna Aïda Saliou waaw loolu damaa bëgg mu leer ànduñoo ak soxna Aïda Saliou ànd boo ko def da nga koy defanteeg sa morom ñun soxna Aïda Saliou suñ sëriñ la da ngay dégg nit naan la koo àndal sax soxna Aïda nga àndal wala maanaam koo àndal ñun ànduñoo ak moom de ànd nit moromam la koy defal moromam diw maanaam diw sama morom la maag diw a ànd ana diw ñu ne diw de ànd naag moromam ya ànd ñoo moom day suñu sëriñ dañ ko yaakaar àddina ak alaaxira te tamit ma wax la leen soxna Aïda Saliou ñun sëñ Béthio battalew ñu boolew ñu de ñun ba léegi sëñ Béthio lan àndal xam nga da ngay dégg ñaan sëñ Béthio dañoo boole soxna Aïda Saliou ñun battalew ñu ñun bokk ñu si ñaan sëñ Béthio dañoo battale ñun sëñ Béthio lanu àndal ba léegi daa dugg ci néeg bi sol mbubb mii génnaa sol mbubb mais moom la ñu àndal te mooy soxna Aïda Saliou barke Serigne Saliou waaye ñu ngi koy sant au passage ñoo ngi koy ñaanal moom soxna Aïda Saliou mu yàgg fi tànn wér ñoo ngi koy ñaanal liggéey bi muy liggéey Serigne Béthio sangam bi di suñu sang ñoo ngi koy ñaanal mu yokk faw soxna Aïda Saliou suñu sëriñ tey jii ak ëllëg gënu jëm ñoo ngi koy ñaanal ay xéewalam yokk na suñu pas-pas yokk na suñu bëgg yokk na suñu cofeel yokk na suñu xéewal yokk na suñuy teraanga soxna Aïda Saliou moo baax moo gën soxna Aïda Saliou bu fekkoon liggéey sëñ Béthio bii sëñ Béthio dañuy war ñun ñi taalibe ñooy njëkk yëg ni liggéey bi daa daanu bala koo bitigee yëg bala koo mbedd mee yëg ñun taalibe ñooy njëkk yëg ni ndekete liggéey sëñ Béthio bi daanu na ndax maanaam ñun ñi ko dund saayir dundandoo ko sëñ Béthio gis li sëñ Béthio daan def gis ni mu daan doxee ñu dem ba si biir gisatuñ ko déggatuñ sëñ Béthio turam wi dundatuñ ko nañ ko daan dundee ñun bala koo mbedd mee wax ñun ñooy njëkk yëg ni ndekete ñun nekkatuñ ci li ñu war a ne waaye ndekete nag bi sëñ Béthio defee li mu def ci lañ gën a yëg ni ndekete ñun sëñ Béthio lañu gën a àndal tey jii ak ëllëg gënu jëm ndekete liñ daan def tey la yokk sëñ Béthio ni ñu daan buuganee jëm ci sëñ Saliou noonu lañ soxna Aïda Saliou buuganee jëm ci Serigne Béthio te donte lenn la ndax sëñ Béthio mooy sëñ Saliou kenn kee da di ay tur daa mënta ñàkk rek te mooy soxna Aïda Saliou loolu nag ñu ngi ko ci sant waaw yokk na suñ ñun taalibé soxna Aïda Saliou féete fii ci Touba ci Rabbi Ahmadou Ngaabu 2 ñoo ngi sant soxna Aïda Saliou xéewali màggal gi bari na teraanga yi bari na jàmm ji bari na mucc gi bari na tawféex gi yaana te yooyu yëpp ñu ngi ko amee ci keppaaram moo tax sant nañu ko man universel Modou Mbodj de sant naa soxna Aïda Saliou ci doon gi ma doon talibé soxna Aïda Saliou je suis fier d'être talibé soxna Aïda Saliou je suis fier d'être cantaakun yeesal gi waa kër soxna Aïda Saliou barke Serigne Saliou Mbacke ñoo ngi koy sant moom soxna Aïda Saliou suñu yaakaar tey ëllëg yàlla na fi yàgg tànn ak wér ci barke Serigne Béthio Serigne sama kàddu gu mujj gi mooy ji moom sant ko rek mooy li ma mujjee sant soxna Aïda Saliou ndax moom ñun defuñu lu féete kaw sant ko rek lañ mën a am ndax moom amuñu luñ ko mën a defal soxna Aïda Saliou du ku ñuy gërëm ku ñuy sant la ñun laa wax ñun waa këram ñun du ku ñuy gërëm ñun dañ koy sant xëy na nag ñeneen ñoom mën nañoo tudd baat boobu waaye ñun amuñu kàllaa moom ñi mel ne dañ koy gërëm dañ koy sant gi ñu koy sant mooy liggéey sëñ Béthio drapeau bi ñu ngi ko téewee te ñun yaakaaruñ ku dul sëñ Béthio xamuñu ku dul sëñ Béthio namp ñu ci weenu kenn ku du weenu sëñ Béthio xamuñu ceebu kenn lu muy saf ku du ceebu sëñ Béthio buñ doonee ay murit ba di ko doxee ba di gëm ko ba yaakaar ko c'est grâce à Serigne Béthio
barke Serigne Saliou Mbacke bu ñu dooree ay cantaakoon c'est grâce à Serigne Béthio bu ñu amee xam-xam bay jëf ci màggal gi c'est grâce à Serigne Béthio lu nu mën a yaakaar ci lu baax ci diine l'islam ak ci yoonu murit ci Serigne Béthio lan ko nampee barke Serigne Saliou yàgg nañoo judd laata ñu jébbal Serigne Béthio kat yooyu yëpp xamuñu ko dunduñu ko sax nag waaye ci Serigne Béthio lañ dundee murit lañ dundee bëgg Serigne Saliou lañ dundee bëgg Serigne Touba waaye la ñuy dundee ndekete dëgg cantam gii nga xam ne moom la soxna di Saliou samp muy togg ajjumaam yi waaw moom muy 17 avril bi moom muy gàmm gi muy màggal gi waaye muy xasaay di Serigne Touba yi yooyu yëpp mu sóob ñu ci moom ñu siy dox àndee ko ak moom te lépp di ndimbalam mu teg ñu loxoom yi tedd yooyu moo tax ñu ngi koy sant waaye di woo ñëpp waaw loolu moom li soxna si wax rek soxna si kàddoom laay répété rek soxna di Saliou à vie moom Serigne Béthio à vie moom Thioune madame Thioune à vie faw moom ni mu ko waxee rek waaw moom loolu moom kéemaan la moom daal nañ xam ni waaw moom daal li mu wax rek ci lay jaar moom madame Thioune à vie madame Thioune à vie gi nag ñun moom sant nañ ci ndax xam nañ ni moom lu mu wax rek loolu la ñun nag xàmmee buñ bojj ak bu mboxam ñun xàmmee lu rouge ak lu ñuul ñun lu soxna di Saliou bëgg lañ xam ñun buñ xëyoon tey jii soxna di Saliou nañu bis ni ki tey nañ doxee nii loola la ñuy doxee ñun amuñu ay xaj ak seen mooy li may wax ñun xàmmeewuñ góor ak jigéen de ñun topp ñu góor topp ñu jigéen xam nga luñ topp kaddu Sëñ Béthio ndax kaddu ñu booleeg moom kaddu Sëñ Béthio Sëñ Saliou moo ko jox ndigal ne yéen digal naa ne ngeen jëbal Sëñ Béthio te di ko tuddee doom loolu kaddu la kaddu googu nag moom lañ toppaat ba fi mu toll nii ñun tey Sëñ Béthio bu digle woon bant sax ñu topp bant ba moom soxna di Saliou ne waxuma la bant waaye daa gën ci ñun moo tax ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanam mu yàgg fi te ànd wér àndee ko ñaari buntam yi soxna Batoor Saliou soxna Adja Saliou ak mboolem seen cantaakun yeesal bi ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd wér ci barkeb Serigne Béthio Serigne jëfati Serigne Béthio jërëjëf da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew